dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. waaye balaa ma cee dugg ñu may ma tuuti dafa am benn woykat bu jigéen bu ma gis fan yi yàgg naa koo gis nag du ma tuddagum sax nag turam ndax jaragu ko du ma tuddagum turam ndax jaru ko ndax nag Sénégal léeg-léeg dañuy fekk koo xam ne nii wax dëgg fa yàlla ku asaru la ñu defal ko promotion dañuy fekk ku wow bët ñu defal ko promotion te médias yi ñoo ciy participer dañuy fekk koo xam ne amul benn mbañum rus ku ñàkk jom ku ñàkk kersa ku wow bët ku am fit di jigéen rawatina war a doon yaay sóoraalewul ëllëg xamul société bi muy dund réalité yi mu dem di roy ay woykat yu nekk ca biti réew nga xam ne ñooñu seen société ak seen mbaax ak seen yu ni mel bañuñu seen melokaan yooyu bañuñu ko seen société accepté na ko yow nga juddoo ci Sénégal gi màggee fi nekk jigéen xëy ne woykat nga li nga gën a fesee ñu xamee la ko mooy col gu bon yiiwadi ba li ci mujj nii ci benn concert am ma nga sol col goo xam ne boo ko gisee da nga naan yaramu neen la def moo ko tey col gi moom moo gën a tànn ba mu neex ko sol col goo xam ne dafay am polémique bu ci am ñu naan noo yaramu neen la ñeneen ñi naan du yaramu neen moom moo ko tànn moo tànn lu mel noonu waaye day essayer rek day tester bu testee bale gars yi coow lii ñu coow ko tuuti bés bu ñu ko ubbilee bunt dana taxaw ci kaw seen def ñi yeneen woykat yu asaru ya nekk biti ya muy toppandoor def te nag daara indiwu ko lu dul bëggub dërëm bëggub siiw léegi nag jël bëggub dërëm ak siiw jël ñàkk jom wow bët ñàkk kersa def ko mu nekk marchandise mooy jaay nag ngir am buzz am siiw am leneen ak leneen waaye am na siiw yoo xam ne la mbokk ma Fallou Cissé daan wax ne am na siiw yoo xam ne wallaay dalay sewal maa ngi wax woykat bi na dal na nekk nit waaw dalal nekkal nit ñu la dàq woye fi jaar tey fay nañu kenn déggatu leen ñu la dàq woy ñoo fi jaar gën la siiw fuuf ñoo fi jaar tey kenn déggatu leen te lii benn diggante bu gàtt la gis nga li gën a gaaw ci carrière bu gàtt nga xëy tële sa baat dootul jugati doo wérati doo manati bokk na ci li koy indi ci lu gaaw a gaaw mooy jëf yu bon yu mel nii nga xam ne nii moom nga xewal carrière bu gàtt rek man maa la ko wax Sénégal gii ñu fi nekk nii réalité Sénégal wallaay di def lenn li ñu naan lii de moom dafa ñaaw lii moom rafetul lii nangam ñenn ñi naan way lu ci seen yoon nañ ko bàyyi moom boppam gis nga coow loolu ñu lay coow moo lay gasal bàmmeel nga dugg ci coow loolu ñu lay coow moo lay gasal bàmmeel nga dugg ci bàmmeel boo xam ne nag da nga ciy dugg di dund waxuma bàmmeelu faatu bale mais bàmmeel booy dugg di dund am na ñoo xam ne dañoo tàkk rek mel ne tàkkum mel ne mboob tàkk rek fay te ragal naa ku mel nii mën naa bokk ci ñu mel noonu bu bàyyiwul habitude am bu bon bii melokaanam bu bon wii muy promouvoir Sénégal dafa am ay réalité fii dëkk kersa la dëkk mbañum rus la ak lu mënti xew ñu koy wane ci réseaux sociaux yeeg Sénégal yàqu naag nangam wallaay yàqu gi tuuti la waaye ba léegi jigéen ñu am kersa ñoo nekk Sénégal jigéen ñoo xam ne nii mën nañoo sàggane lu ne ba mu des di wane seeni awra ci àll bi ñëpp di ko gis am na ñoo xam ne jomb nañ ko waaye sol lu ne ñàpp ci sa yaram ñëpp naan yaramu neen la am du yaramu neen ngay def polémique di ut buzz di wane ne yaa nga tugal di wéy ba ci boo nekkee Sénégal ci say concert yu mel noonu ngay def ñenn ña di la ci défendre acca bisa ngi ci bis yi nee nañ boo ko waxee gone dafa yaakaar ne tabaski la waaye bisa ngi ci bis yi wallaay boo xamoon da nga réglé de Sénégal gii lañ dëkk sa moromu artistes yu bari jaar nañ fi ñu bari ñu la dàq wéy ñu la nàngam ñenn ñi xëy nañu
xalaatatuñ ci àdduna di soloti col gu yiwadi wala di waxati wax yu yiwadi ci seeni wëy. am na ci wëykat yu fi nekk yoo xam ne bokk na sax ci li ngay jàpp ne man li téye seen carrière yu gudd la, yenn yi mosoo leen ci dégg ci ay polémique ci yenn yu doyadi ci société ci seeni wëy la ñu ne ci la ñuy bégal ñuy bégal ña leen ca sopp leen ca, loolu jural na leen benn carrière bu gudd ca la ñu nekk, yàllaa xam luy seen mujj. waaye ñi nga xam ne bëgg a tëb yootug siiw yootu ñu naan ñoo yor buzz bi ñoo nangam soo defee concert mu fees say seen YouTube ay millions abonnés yooyu wër concert yi biir réew ak bitim réew tax na ngay yootu ñu naan la dafa am tëni. gis naa ku toog naan waaw diw mu cité ku mel nii ne boo xoolee li muy sol loolu la yéeg ci kaw seen laaj li mu laaj mooy am na tëni boo xam ne moom nga war a sol doo yéeg ci kaw seen naan yaa ngi muuru. gis nga kon am na ñoo xam ne dañoo gëm ne jigéen buy wëy bu yéegee ci kaw seen dafa am nu mu war a solo léegi ni nga war a solo sa entourage ñoo la koy wax walaay waroon ngaa déglu yàlla sa borom. ndeem jullit nga ndeem jullit nga xaw ma jullit la am du jullit nag waaye ndeem jullit nga boo dul jullit sax yaa ngi nekk ci réew moo xam ne nii way gëm a fi ne leneen loo doon lu dul jullit sax permettre la nga mel nii boo ne woon catholique nga sax permettre la nga mel nii amul benn diine ju digle yiwadi amul sallallahu alayhi wa sallam nag ne woon na iza lam tastahi fasna ma shi'ta boo demee ba amatoo looy rus defal lu la neex ñenn ñi firee ko ku amatul looy rus man ngaa def lu ne ku dem ba amatoo looy rus man ngaa def lu ne ñu ngi lay wax ne wàccal mënoo yéeg ci asamaan si mënoo xotti suuf si wàccal yenn yi nag mottalikoo ko mooy li ngay def mënoo ko rek ndax bu fekkee ne li ngay wëy mën nga ko sa bopp bi ndox a ngi ci ndox mën nga wax lu jëriñ nit mais jarul di exposer sa yaram pour di ko mottali ko. xam nañ yenn yi li koy indi mooy am na ci ñu feebar ñoo xam ne nii tey li tax ñuy ñëw ci yow mooy sa col gu bon gu yiwadi gi moo tax ñuy ñëw ci sa soirée yow seetaan si sa yiwadi moo leen fa dugal mais pas say wëy loolu nag li muy wane mooy ku faible nga li ngay def mën a goo ko nit ki bu dee li ngay def mën na ko wëy la mbir mi wëy la nekkul exposé wane sa yaram wëy la. am na ci yoo xam ne nii gëstu nañ ñu bari ci Sénégal ak yenn yeeg ni muy doxee xam nga boo rombee ci bërëb gis ñu bind concert ne góor 5000 jigéen libre ñiy def loolu xam nañ liñ ci jublu xam nañ ne bu góor ñi gisee loolu danañ sawar a ñëw ci soirée bi ndax xam nañ ne jigéen ñi danañ fa bari li leen dugal ci soirée bi nekkul woykat bi mais jigéen ñi la moo tax ñuy def góor 5000 jigéen libre léegi tamit lii tax ñuy taamu ñenn ñi woykat bu jigéen bi bu ñëwee sol lu yiw xam nañ ne woyam mënu la ko neexul kenn. léegi lan lañ koy digal mooy yow kat sa forme bi ni nga mel léegi solal lu yiwadi yii am na ay yirim caam yoo xam ne loolu doo ngay tax ñu ñëw ci sa wéy loolu ku faible moo koy mottali ko mais am na wéykat du ma tudd ay tur yu mag yu fi jaar di ay jigéen ñu xamoon leen ba léegi ñenn ñi ñu ngi Sénégal gii di dund màggat nanu seeni wéy ba léegi ñu ngi koy teg ci rajo yi ak télé yi donte la ñuy def yàlla gërëmu ko en tant que ay jigéen mais boo dégloo parole ya ñu ngi doon delloo si mbaax di delloo si cosaan di wax loo xam ne nit mën na koo dégg jëriñu ci waaye bu ñu doxee fii ak 20 ans say parole wëy lan la ci nit mën a jàngee léegi yow lenn nga mën a mottali ko mooy amoo message boo xam ne mën na orienter société bi mën na orienter ndaw ñi mën na orienter sa mbokku jigéen ñi ci mbaax ci seeni valeur léegi lan nga am pour mottalikoo ko pour siiw pour ñu lay jox ay concert pour ñu naan yaa yor bës bi mooy wane sa awra kese futteeku ne dumm rek moom moo ci des su ko defee ñëpp ci lañ lay coowee xam nga bu doon sa col gu bon gii ku mel ne man ak keneen du gis ne sax nekkoon nga Italie ak fenn di def concert duñ ko gis waaye lan moo tax ñëpp naan ay waay diw xool leen la mu sol mooy sa col gu bon gu yiwadi gi kay lii nga ci jublu woon waaye léegi am nga ko ci waaye ndax dana la jig loolu mooy wax ji yaru leen te nekk nit Sénégal ngeen nekk dëkku mbaax la dëkk bi dañ ko lawraat ak mbaax lañ ko tosee ku fi nekk di def sa jëf yu asaru yii wallaay bis da nga wéet matt sa loxo wi cax ko man maa la ko wax ñu la dàq baat fuuf dàq laa wéy ñoo fi nekk anañu tey ñenn ñu ci bëri ñoo la gënoon a siiw junni yoon album bu ñu génnee du taxaw concert yi wër leen tey kenn soxlaatu leen léegi lu ci des nettali
nettali tey am na woykat yi fi jaar yoo xam ne bu ñu leen tuddee tegaat seen wax ñëpp ne ndeysaan message yeeg ñoon wax de yu am solo la waaye yow sa dumm gi kan moo koy fàttaliku naan ndeysaan dumm gi de lu amoon solo la dumm gi kan maanaam fii ak 20 ans sa dumm gi kan moo koy fàttaliku lu dul yow yaay toog fii ak 20 ans di seetaan sa image yi rus boo amee doom muy seetaan sa image yi ne sama yaay meloon nii rus yéen xanaa xalaatu leen ne ëllëg da ngeen doon yaay wala da ngeen yaakaar ne da ngeen di continuer nii ngeen mel nii rek jamono du changé ba ci kanam am na luy xew xalaatu leen loolu sa doom imagineel sa doom ëllëg war a tekki dara ci